kii ne dafay laaj maanaam ñaari bayt yi benn bi moo di zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil anif. zimaamul wara asri ladallahi fi yadi sëñ Tuba ko wax ci xasida bi wax midaadi ne nosu bindee fi yëpp mu ngi ci loxoom fa yàlla lépp lu mu sàkku ci boromam loola daal di wommatu ci ñor maanaam ci mat ci sotti nga xam ne dara desu ca amatul luñ cay sonne lépp dafa mën la waaw ci Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa tolloon ci martaba boo xam ne fa toll alwara buñ ko waxee lu gën a bari ci jamono ci la ci waxi arab mu ngi fi jublu doomu aadama yi waaye foofu mu tolloon di ko wax ak waraa ji mu wax du doomu aadama yi rek ndax picc sax balaa naaw tàggu ko wund sax balay rey janax tàggu ko ngelaw sax balay naaw tàggu ko lépp turaru yàlla ko jox simaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil anni. xasida googu sëriñ bi di wax ne zimaamu wara asri ladallahi fi yadi limaaxil basiri waaw zimaamu wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani mu ne ma kaay say xaadim mu ne ma lii ñeme nga koo firil say donga ma ne ko lan mu ne ma xasida gi kii li mu wax fii ma ne ko lu mu fi wax mu ne ma lii ta alluhu la kii dafa woote wa ak yàlla la